الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñ boroom li nga xamee ne moo wax ci téeram bu tedd bene yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima moom mi nga xamee ne moo wax ci téere bi ne yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xamee ne da ngeen a gëm da ngeen julli ci moom tey sëlmal ci moom di ko sant cant goo xamee ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di seede ne amul benn buur boo xamee ne jaamu ko dana jur njariñ ñàkk koo jaamu jur lor ku dul moom tey seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la yàlla na yàlla yokk ci moom xéewal ak mucc ak képp koo xamee ne yoon wi mu xàll yaa ngi ci jaar sunu waxtaanu tey dañ koo bëgg a jëmale ci njariñul julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ak àtteem ci lislaam ak lan la mën a jural nit ki ci njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira lu aju ci àtteem ci lislaam suñ boroom moo wax ci téeram bu tedd bi ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nee na man yàlla wala yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xamee ne yéen a gëm yàlla da ngeen julli ci moom da ngeen di sëlmal maanaam da ngeen julli ci moom te topp ko kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunnaam moo julli ci moom ñooy ànd loolu moo waral boroom xam-xam yi wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jullit bu ne benn yoon ci ak dundam ni nga xamee ne noonu la aj màkka nekkee farata ci dundu jullit bu ne waaye farata la ci jullit bu nekk mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu déggee ñu tudd ko bu déggee ñu tudd turam farata la mu julli ci moom wala bu noddee ba pare itam farata la ci mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg waaye dafa bokk ci li mën a tax nit ki jege boroomam waaye dafa bari ay njariñ yoo xamee ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax bokk na ci njariñam suñ boroom daf lay fulal tuyaaba ji waaye daf lay day yëkkati say daraja ci boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ma min abdin yazkuruni fa yusalli alayya illa kataba allahu lahu 10 xasanaat wa rafaa lahu 10 darajaat nee na amul benn jaam boo xamee ne dama tudd julli ci man lu dul yàlla dafa julli ci moom fukki yoon lu dul yàlla daf koo bindal fukki tiyaaba waaye yëkkatil ko fukki daraja waaye bokk na ci li njariñul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci li nga xamee ne moo mën a musal nit ki yowmal qiyaam
waaye daf ko jural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ràmm ko bisu penc ba ndax moo jële nañ ci abi hurayra radiallahu taala anhu mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal awla nnaasi bii yowma alqiyamati aktharuhum alayya salaatan nee na yowma alqiyaama ki gën a yeey ci man ci ma ràmm ko mooy ki gën a bari lum julli ci man te loolu Cheikhul Xadim ku ne xam na ne xasida yu bare bari ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko def bokk na ci rek xasida gi ni tudde nooru daaray ni ca njëlbeen nga mi ngi ciy wax njariñul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaa man yuwassilu li di ashrin mi'a bi jaahihi yaa man xamaa an sayyi'a ala nabiyin kaana yamxu bi xasan suu'an wa yuqid saida min wasan nicma shafiun man alayhi mi'ata salaxtawa alfan tafuuqu fi'ata wa huwa alladi arsalahu man xalaqa li xalqihi bi rahmatin wa shafaqa wa huwa alladi liman alayhi alfa salla almunaau fi ljinaan yulfa Cheikhul Xadim mi ngi wax ak mi ngi déyaaleeg boroomam ne yow mi nga xamee ne yow yàlla yow mi nga xamee ne képp ku julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon nga julli ci moom téeméeri yoon ngir daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla julli suñ borom ci nit mooy yërmandeem ak ngëneelam nee na yow mi nga xamee ne yaay far ay bàkkaar ak i ñaawteef di yee nit ñi nga xamee ne ñooy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonante bi nga xamee ne moo nekk ngën gi ràmm waaye mooy ki nga xamee ne ku julli ci moom téeméer suñ boroom julli ci yow junni waaye yonent bi nga xamee ne suñ borom daf koo yónni ngir mu nekk yërmaande ñeer mbindeef yépp waaye nekk cofeel ngir mbindeef yépp waaye nee na ki julli ci moom junni la ko suñ borom di faye mooy daf koy tàbbal aljana waaye bokk na ci njariñal julli ci yonent bi day wuññi ay njàqare ak i tiis ndax alayhi salaatu wasalaam wax na ne an ubay ibnu kaab radiallahu taala anhu qaal qultu ya rasulallah inni uksiru salaata alayka fa kam ajcalu laka minha qaala ma chita qaala arrubu qaala ma chita wa in zidta fa huwa xayrun lak qaala annisf qaala ma chita wa in zidta fa huwa xayrun lak qaala athuluthaani qaala ma chita wa in zidta fa huwa xayrun lak qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ya rasulallahi ajcaluha kullaha laka qaala idan tukfa hammuk wa yugfar laka dambuk saxaaba bi ni tuddee ubay ibnu kaab dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man de dama bari lu may julli ci yow dama laa bëgg a laaj lu toll nan laa war a julli ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ci yow lu la soob mu dellu wax ne ko ndax dinaa mën a julli ci yow robo mooy kaar maanaam li may jaamu li may julli lépp wala li may zikkar lépp bu moo ko xaajee ñeenti xaaj benn xaaj ba ndax mën naa koo julli ci yow mu ne ko bu la neexee waaye boo ko yokkee itam moo gën ci yow mu ne ko ndax ma julli ci yow genn wàll gi may def ci ay julli ki ay zikr
mu ne ko bu la neexee waaye boo ko yokkee moo gën. mu ne ko ndax mën naa julli ci yow kon sulusaani te mooy ñaari ceer yi, maanaam boo ko xaajee juróom benn xaaj ñeent ya. mu ne ko ba la neexee waaye boo ko yokkee moo gën. mu ne ko kon ndax mën naa laa jagleel li may def lépp di ko julli ci yow. mu ne ko boo ko defee day suñ borom dana la fegal say yitte wala say coono ak say njàqare, waaye dana la jéggal say bàkkaar. kon nit ki mën naa dëkkee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lam koy jural mooy suñ borom day wuññi ay njàqareem, day faj ay aajoom, waaye day koy jéggal ay bàkkaaram. bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jural nit ki cofeel ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ku ne xam na ne suñ gëm yàlla du mat lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo bëgg, waaye lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo gënal suñ ay waajur, gënal ñu suñuy doom, waaye gënal ñu suñ bopp. ndax alayhi salaatu wasalaam nee na laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi waladihi wannaasi ajmain. nee na ngëmu kenn ci yéen du mat lu dul dama ko gënal ay waajuram, waaye gënal ko ay doomam, waaye gënal ko mbindeef yépp. te bokk na ci nag li julli ci yonent bi du jural nit ki mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Cheikhul Xadim ne amma salaatuna ala nabii alayhi azka salawaatil xayyi fa shiddatu shawqi lahu ma ittibaa sunnatihi samaratuha wa intifaa. nee na bu fekkee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy jural nit ki mooy cofeel gu tar ci moom, maanaam bëgg yonent bi bëggeel gu tar lay jural ki koy def, waaye daf koy jural itam mu topp sunnaam, yooyu la koy jural. waaye julli ci yonent bi dafa bokk ci jaamu yàlla gi nga xamee ne suñ borom wutalu ko waxtu, tënk ko ci waxtu. ndax jaamu yàlla yu bari dafa am waxtu woo xamee ne daf koo jagoo, waaye julli ci yonent bi suñ borom wutalu ko waxtu, wutalu ko place itam. moo tax dafa war nit ki, dafa war jullit bi saa bu déggee ñu tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci mu julli ci moom. wala bu déggee ñu nodd ba daaneel moom it farata la ci mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne innal baxiila man zukirtu indahu fa lam yusalli alayya. nee na nay dëgg ki nay dëgg mooy ki nga xamee ne dañ maa tudd ci moom te julluwut ci man. waaye dellu wax ne ida sami'tum al muazzina fa qulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran thumma sallu lil wasila fa innaha manzilatun fi ljanna la tambagi illa li abdin min ibadillahi wa arju an akuna ana fa man saala lii al wasilata xallat alayhi shafaa. nee na bu ngeen déggee kuy nodd na ngeen di wax la muy wax. kon bokk na ci teggi ni nodd ku dégg kuy nodd nga wax la kay nodd di wax di ko baamu. waaye boo paree bu noddee ba daaneel yonent bi nee na ngeen julli ci man, ndax ku julli ci man suñ boroom julli ci yow fukki yoon. te niñ ko waxee jullit yàlla mooy yërmaande ñeel jaam bi. waaye bu ngeen jullee ci man ba pare na ngeen ma ñaanal wasiila. daan ne wasiila moom
ab martaba la bu nekk ca àjjana boo xamee ne suñ boroom daf koo jagleel ab jaamam te bëgg naa mu nekk man yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te képp ku ma ñaanal ma jot ci wasila boobu di martaba bu kawe yowmal qiyaam na nga xamee ne dinaa la ram mu ëllëg. waaye sopp nañ ci di julli ci yonent bi rawatina waxtu fajar ak bu jant bi di sox waaye rawatina nag bisu àjjuma mooy bis bi ñu nekk ndax àjjuma mooy bis bi gën ci bis yi toxale nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna min afdali ayaamikum yowma aljumaati fiha xuliqa aadam wa fihi alqabdu wa fihi alnafxa wa fihi alsaaqa fa aksiru alayya min alsalaati fiihi fa inna salaatakum maaruda alayya alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci bis yi gën ci bis yi mooy bisu ajjuma ndax ci leen sàkk aadama waaye ci leen ko jël itam waaye ci leen yi wal bufti bi ndax buñ ko walee ñépp bépp mbindeef rek day faatu waaye itam ci la yowmal qiyaam di taxawe kon na ngeen bari ci man lu ngeen di julli ci bisu àjjuma ndax saa bu ngeen jullee ci man rek suñ borom daf ma koy gaaral daf ma koy wan loolu moo tax ali Cheikhul Xadim mi nga xamee ne mooy suñ bunt ci yàlla moom at mi daf koo xaajoon ñaari xaaj bu njëkk bi mu jagleel ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xaajub ñaareel bi mu jagleel ko tagg ko ak di feeñal ay ngëneelam ak tedd ngaam salaatu sitta bi matxi sitta te tiihi batta ma tisaay nee na ànd ak lépp nag di ko roy di jaar ci yoon wi nga xamee ne moom la xàll waaye bokk na ci lim ñi fi bàyyeel mooy dañu wan yoonu njub ak wan ñu njariñul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri nabi xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamsakt bihi baada adaa il fardi fal tantabihi nee na lu aju ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne mooy ngën gi mbindeef nee na lépp loo téyee rek yow murit bi ginnaaw def say farata nee na nga xamee ne na nga xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën kon ginnaaw suñuy farata Cheikhul Khadim nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci luñ mën a téyee waaye luñ mën di def rek moo ci gën ndax nee na bokk na ci njariñam nee na nit ki mën na koo doyloo wëlif ab sëriñ nee na julli ci yonent bi doy na sëkk ab murabbi doy na sëkk ab sëriñ waaye bokk na ci njariñam day suturaal suñuy ayib waaye day tax yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar waaye day tax suñu borom faj suñuy aajo waaye dañuy dugal aljana dañuy fegal sawara waaye di leeral suñuy xol te bisu penc ba itam day tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rammuñu kon yàlla ñu yàlla saxal ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla saxal ci yoonu njub def ñu ay murid saadiq def ñu ay jullit àqan te far suñuy bàkkaar allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sihali bi furudin wa sunan sakartuhu liannu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani